gis nga nag ku bàyyi xel jamono jii tey suivre exemple tàmbalee ko ci wàllu film nga xam ni loolu it benn puissance mondiale la c'est-à-dire que ci wàllu cinématographique ñëpp xam nañ doole bi mu am ci àdduna bi rajo bi est-ce que seetlu ngeen jamono ji amul série wala série télévisée série moo xam bu manti doon bu ñuy joué te du am góor jigéen seetlu ngeen loolu xool leen exemple maanaam ñaari film yi jëloon amoon doole lool ci 2020 bi muy film professeur boobu La Casa de Papel noonu la boobu espagnol yi joué gis ngeen ko de gis ngeen dil boobu ñëpp bàyyi ko xel te ñu ngi cay wane personnage boo xamante ni góor jigéen la xam nga loolu lu tax dafa am loo xam ne dañ koo bëgg tuur ci suñu bët yi ba nga xam ne day dem ba suñu bët yi daf koy miis bu ñu ko gisatee dootul garaawati ci ñun leer na ku dugg ci duus ak duus ba lu ma xeeñ bu yàggee xet gi duut la xeeñ loolooy bàkkaar ak mbonte bi ñu bëgg siiwal ci suñu bët le fait que yow boo demee ba gis ñaari góor yuy fóonante dootu la déranger ti boo demee ba gis ni ñu ne la kii góor jigéen la dootu la déranger ti image boobu la ñuy commencé di sàcc suñuy pas-pas te lu jar a bàyyi xel la amul film buy génn xanaa film yu njëkkee waaye yii nii amul buy génn lu dul LGBT am na ci ba ci sax ba ci jeu vidéo yi promo bu garaaw la ñuy def loolu laa doon def ci wàllu présentation pour ngeen xam exact fan la jóge bu ñu ñëwee nag ci wàllu l'islam moom benn acte la ci teg te def ci catégorique mooy góor jigéen moom dañ koy rey bu ñu nee góor jigéen nag góor goo xamante ni soxlawul jigéen moroomu góoram lay wër wala jigéen joo xamante ni soxlawul góor moroomu jigéenam lay wër ñoo bokk même atte xam nga waxoon naa ko fi benn émission ma ni jamono jii góor ñu